bismil ilaahi yanmuluhaayi bilaa manaahi wala intihaayi bismil ilaahi yanmuluhaayi. Mbokki Sénégal Diourbel Touba Mbacké ngir dab seen bànneex jàppandal seeni yitte ci lépp lu jëm ci wàllu téléphone seen boutique Longhor Télécom moo ngi ciy dab waaram saa su ne. Seen boutique Longhor Télécom di ay spécialiste ak grossiste ci wàllu écran téléphone portable marque TDK di marque bi wér te wóor. Seen boutique Longhor Télécom yamul foofu am nañ ay écran téléphone portable iPhone XR 11 12 ak bépp xeetu iPhone boo bëgg ak yeneeni modèle yu jëm ci wàllu téléphone Samsung Tecno Huawei Motorola ak yeneeni xeeti téléphone lépp lu jëm ci wàllu accessoire téléphonique batterie chargeur dos pièce charge écoute casque blindé ci bépp xeetu téléphone boo bëgg. Li ci gën a neex nag mooy seen boutique Longhor Télécom day yëngu ci wàllu réparation téléphone képp ku sa téléphone am jafe-jafe gaaw nga seet waa seen boutique Longhor Télécom ay xale yu am jom te meilleur ci seen wàllu liggéey xarañ lool macha allah gaaw seeti waa boutique Longhor Télécom nekk ci Touba Darou Khoudoss jàkkaarloog station Darou Khoudoss bi gérant bi di Makhtar Mbaye téléphone am di 78 104 97 25 78 104 97 25 seen boutique Touba Télécom daal daf seen bànneex rek mooy yitteem. Habli nusul